asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn tegtalu ñaan boo xam ne day dox ci wàllu jubbanti ay njaboot. kon daal mbokk yi képp koo xam ne danga am njaboot yoo xam ne dañuy moy wala ñu dëgër bopp wala ñu lànka topp ndigal loo leen digal duñu ko def, loo leen tere duñu ko bàyyi, léeg-léeg sax dañ lay xeex di la indil ay jafe-jafe ak i problème nga bëgg nag yàlla jubbanti leen, orienté leen, wàññi leen, teg leen ci yoonu mbaax, yoonu njub, yoonu yar, yoonu teggin. mbokk yi loolu am na ñaan gu ñuy jëfandikoo mu ñuy dimbale ci loolu ci kàttanu yàlla. ñaan googu nag ci lañ fas yéene ànd ak yéen incha allahu rabbi. mbokk yi ñaan googu day képp ku ko bëgg a jëfandikoo nii ngay def, da ngay fexe ba jàpp ba sell wala nga sangu ba sell, maanaam daal na nga laab. soo laabee nga sol lu sell daal di toog jublu xibla mooy fi ñuy jublu bu ñuy julli. fii ci Sénégal nag tombe na ak penku, waaye mën ngaa dem faneen xibla doon faneen fu dul penku. loolu itam lu jar a bàyyi xel la. su ko defee soo yoree melokaan woowu ci wàllu laab geeg sollu laab geeg yépp jublu xibla nga daal di jàng lii may bëgg a wax. da ngay ubbee audu billahi min alshaytani arrajim bismillahi arrahmani arrahim daal di jàng suuratul fatiha ba mu jeex benn yoon. suuratul fatiha benn yoon nga koy jàng, muy bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin ba ca wala dollin. soo jàngee suuratul fatiha benn yoon nga daal di dem ca suuratu Huud, aaya 56 muy lan? inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidum binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. ñaata yoon nga koy jàng? 11 fois, muy fukki yoon ak benn muy 11 fois moom nga koy jàng. ma baamtuwaat aaya bi nga jàng 11 fois, mooy inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidum binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. suratu Hud aaya 56 muy aaya juróom fukk ak juróom benn moom ngay jàng fukki yoon ak benn muy 11 fois. soo ko jàngee fukki yoon ak benn muy 11 fois nga daal di tëje salaatu ala nabi muy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim, wala beneen siira boo mën ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee nag nga daal di koy ëf ci ndox ñetti yoon. nga ëf ko ci ndox. ëf mooy nga suufle ko, nga ne tëf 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 ëf ko ci ndox ñetti yoon 3 fois. waaw, wala bu fekkee du ndox nga ëf ko ci aw ñam. moom daal da ngay jël lu ñuy naan wala lu ñuy lekk. li ñuy naan nag moo xam ndox la wala café wala meew wala jus wala lekk gu mën a doon nga ëf ko ca. waaye mbokk yi li ma leen di conseiller de mooy ëf ko ci ndox moo gën. ndax ndox moo gën a mën a denc lu yàgg. ndox moom lañ gën a mën a denc lu yàgg, maanaam moom lañ gën a mën a conserver lu yàgg te du yàqu. kon nga ëf ko ci ndox ñetti yoon nag. ëf ba muy ñetti yoon wala ñam. su ko defee nag soo ko ëfee ci ndox ñetti yoon nga xool ki nga bëgg mu jub, bu dee doom la wala sët la wala jarbaat la wala soxna la, maanaam daal ki nga bëgg mu tënku ci njub ci njaboot gi, moom nga koy jox mu di ci naan. doo ko jox rek mu naanandoo ko benn yoon mu jeex de, déedéet. doo ko jox mu naanandoo ko benn yoon rek mu jeex ci benn bés, déedéet. da ciy naan pendant 21 jours, maanaam da ciy naan ba mu mat 20 fan ak benn. da ciy naan maanaam tey mu naan, suba mu naanaat, ginnaaw suba mu naan, ginnaawaate suba. ngay wàññi fan yi muy naan di ko wàññi ba mu mat 20 fan ak benn muy 21 jours. loolu itam lu jar a bàyyi xel la. léegi nag
ci biir ñaar fukki fan ak benn yooyu mu koy naan nañu bàyyi xel ne dañu koy séddale ci ñetti semaine xam nga 3 semaines mooy doon 21 jours parce que semaine mooy 7 jours semaine muy ay bés juróom-ñaari fan mooy ay bés mooy semaine waaw léegi 2 fois 7 lu mu doon 14 3 fois 7 lu mu doon 21 kon mën nga koo séddale ci ñetti semaine li ma bëgg a wax mooy kon liggéey bi da nga koy baamu ñetti yoon muy lan semaine bu ci nekk ci commencement wu semaine bi da ngay wut ndox lu tolloog ndox da ngay wut ci ndox tolluwaay boo xam ne wala quantité boo xam ne xale bi mën na koy naan ci semaine bi bu ko defee nga daal di ciy jàng li ñu waxoon muy fatiha benn yoon inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim fukki yoon ak benn muy 11 fois su ko defee nga daal di koy tifli ci ndox mi ëf ñetti yoon ci benn semaine jox ko mu naan ba mu ciy naan di ci naan bis bu set ba semaine bi jeex bu benn semaine matee nga baamuwaat ñaan gi ci deuxième semaine bi mu ciy naan bés bu set ba deuxième semaine bi jeex muy ñaareelu semaine bi waaw bu ñaareelu semaine bi jeexee ba ñu dugg ci ñetteelu semaine bi nga baamtuwaat ñaan gi waaw ci lu tolloog ndox moo xam ne mën na ciy naan ki semaine mu ciy naan par bés mu ciy naan bés bu set ba 3e semaine bi mat mu jeex kon noonu lañ koy jëfandikoo mbokk yi lii daal wax nañ ni képp koo xam ne bëgg nga sa njaboot tënku ci mbaax nekk ci lu neex yàlla bàyyi li naqadi yàlla topp say ndigal yu baax bàyyi say tere su fekkee safaan nga leen di tere ku bëgg a am sa njaboot déggal la soo jëfandikoo lii moom doo ko réccu incha allahu rabbi mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer bu leen fàtte nag di partager lien yi ngir nag liggéey bi moom dafa doon loo xam ne lu mat a yaatal la ndax ay njariñ la te jaamu yàlla rek lañ ci jublu te bu ñu sañoon kenn du leen ëppale ci tuyaaba yi jaa ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh